السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طه وهب يا رزاق يا ملكي لك توهب لي وسقي مكني أنا بيقي أزيل عاجلا بالبشي مغمر جن حتى أقوم الدين أهل أتانا سب دعاني توعى وحمني وقني على وراء مطلب سمس كان السماء والأراضي والهواء بلا مشارك من يوم مشكونا أجيب وصل بسمين حسن دي محمد وتبليف فبكاتم دعنا سبحانه ربك ربنا سلم أسهم سامحا المسلين والحمد لله محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله دي من يدقي عدنا وعدنا اللهم تخديم التربية الروحية المدرسة الخديمية شعر نفر شعر كورجيك تبدي تدي تبدي تدي وقت تدي نوي تدي يلا في الله دف لب دول نكو تا نانو سن بي و تا تحركي ما سكوني مثل عبادات سي تنكيني قال بل يلا ني دول تا و ولي جهات الفطره فوق الصوم ام تي دول سن كور يلا دا نكو سن كور سن كور دا نكو سن سن كور سن كور دا نكو سن كور كون مودو ni wogo waxtane tuuti lo xamne mel na ne yingal na jamono fan yi tumuy jam rek moy photo yoy nga xamne natal yoy nga xamne dañu wax ne natal ku bax ka do nañ ci waxtan ci ab mboro sangam yo ak ku ci mboro ma danaka ñepp rek wolam wolam yakarna ñu upp jop ci ñom japp nañ te li may bëgg jox photo wala natal ba muy natal ku bax ki muy bobu mu taxawé melni dafa ñaar loxoy dafa di dama xaw melne ko koy xaw bot te wutu nax bot ñaari loxo amna muy ki ñaari loxoy ko ndey ag waaw ki bot di loxom amna no mel way dal loxoy dim na noné waje top muy tay ju teddi joje waje top moy fofé moy joxé moy tay xéro amna ci bu taxawati karma waaw xamé ñu téw ya xana ñu téw la karma téw ya da nga xana mom bom julli taxaw bom kay bom taxawé noné ko ñent la ak bom di xew wa mana bi ñu ko jéké gis xol ko la ci dal mbolo mu bari moma ci dal ko bo na ko jak señ bi kep luma jox xamné ko ñu wax señ abou kebe da ko da tan ko yegge gobe amna ko ja moy bam ko ja ñeneen am yu bari am ko ja moy ne dañe haybu la ak unzul la xarkam bo bolé bu na ko jak dang koy tey ragal ko tey ragal bu ko tey non nga gis na ko non jak señ seri wu xamni ragal moy am ponkal mo ragal fe waye tey nak moy dang ko jox wor mo ba faru mel na bo mel na ak ragal la lo do tey tey o unsu boole ci ak ngay wutuli koko neex ci yow lol xam nga ñaar mi ko li ci woron wax no rek la ba dama ko ba ko jak do la ci tey kan yeg ci wutuli ko xale day melni mom da nga teul dajje ku bax ke no la ci tey man waxtani ya nak fuñ ko don waxtani am bari andi nañ ci ay hypothèse ñu tek ne kat man na am du mom ben ba
ma wax ko par ben jamm sa fateliko am nañu wax ne nekat kala gi señ bi waxon ne kala ga day wax te kala gi wexut mune bané waaw kala gi di mom ma fa samb job sunu mam jojé ana mo fumuji ci wa bu saqi wonon namako ñaari gal yu mu dubli genn ci kala ga jelle bi bo señ jol day bu xol day melni dafa xawa sokola xaw mbokk dem ci sokola mbokk mbokk bu gel bu foncé jelle bi bo ikko nako ne kala aga cionako bo so mo ko gon sol wayena mané teggene ndax diko mo sam fonké banema day di di mo musuma ko won ko mbokk sax nday do mo wax kon tama daaw kon nak war na ko dox may waro mo yo xamné do mo ko ci kiyal war na mo gatcho kala ga no gatcho nako kala wona ko gatcho ko kala ga non la mel mom ci photo bi da fay mel la jëm ci sokola su sokola bu ubi ko waaw wu leer lola man kala ga non mel rek man ko dessin xamné day am ay dessin lu melni ay karo waaw yek kala wona ko kon mom kala ga werna suñu da kala ko ko non jelle bi werna suñu da na jelle bi wona non yo xana dem mu di dafa melni da melni ku tegal won dara misal waaw suñu bi da tegalé mo ngi wax nañ ko da tegalé ay ngobbu yu bari da ko tegalé dana sax kala lu dënn bi dafa da kala suñu bi no melé non xana mo aw doxam bu doxinu nit ñi xamone da ba ka kala sax dënn bi tak ko fi bu dëgër wala kon marakis yi werna ne suñu bank sol gis na ko suñu transaction ak way nak lim uppon ji lam ko baxawon di ci sol digis ak mom mo don cieraxam yoyu gis na cieraxa karbadiya gis na karbadiya cieraxa lepp der lay don gis na ko mo ne ci photo bobu yegon ci wo karbadiya amna waw gis na ko xalam diñ koy don waw kon mom fofu wude ci kala ga gelle bi ba mu kuy lepp mom werna ci ngene señ bi danako baxoon nako solo baxana ma ci bir kala gi non baxana mom danako baxo dan sol dan baxo sol baxana mom waaw da ba wax so so xana ci ay mbaxana yu wute ci la sax ci Moussa kam ngi koy tuddu ci wax lo waaw dig na ko gugu xet na koy waxet na ci la rumu so abi wu ci apand mu wax ne sey wu ne sey mo wasna ko woné do wax ci wutun tattu dank la fek ko so noné tukki dara noné ene kala wut sol ab kopati mako dal sol kopati waaw la ci topu ñu wax ko ci moy ne fofu muy jilé nono seng bobu nek seng kër señ bi mo mel na ne xane ko kër ga da réew lolu ko xam kër ga ñu gudd ak juma ji kër gi dañ ko ci wañi lañ wax sax dafa bu nono wax waaw xana ñu gëmir la ko wañi wax nañ lolu leg gi nak kon am ñu wax ne dafa melne seng bobu mana seng kër gi dafa daleena chamu dedet ki ba gudd ki photo rectangle bi ndax wala waye bo xolé ci yuli gogo kala mu ci sama chamon koka boko xolé da nga xolale le photo yu guddiyo ye jikal ga ci boko kon do ko non waaw julli gogo gu yeet amu ci wax na julli gi julli nafil la ñaara ci suñu wajul won ja ko ngoy te xero ci ñe mëna bokke bo xolé photo wi ci xawa ci señ bi nga xamne ne ci gannaaru señ bi
ganaram ko fe taxaw nona ci wetam ko ci topat taxawat ci wetam sapp su soori ngane ko kon du julli guñu préparer na ni la du julli farata du señ bay taxawal do nga ye di barkelo ko nan xamuñu won kat ci sunna wala yoyu wala ci fiq manay legi di bir na fi legi gogo nit am ci toro lolu mom lolu mom bu ko fexu xati way aramut mom wala waxe ci julli gogo aramut kon nak ñeñu dañ ci lolu kon mom dara ñew ci wa dara ñew ci kon wa manay it dikate ci yeneen element yi ay gaay wax nañ ko ci yalla moy julli gu mel nonu moy am moy seumene bu tol nonu jamono jojje ci bawal ndax amna fi sanci bu tol nonu to bi ñew fa seumene bobu di xewa ndax amna ci bor bobu fenen pour ngeerum ñoo ñu ko wër seigne touba soro ñu dal soro ñu baxana ñoo ñu te yor yor la gis nga ko ñoo ñu kan ci ñoom ma kan mo am kifé ci nit ñi ñu war ma la war ma nonu lolu kon melne ko amu ci borom kala guñ ñu ko wala yoy ci gannaaw it day melne ku melne yeli melal fal don ko am ak jaxassu señ bi dal na ci kër ga wam jappen mo yeen min fal da ko soti ci kër ga doomi limen min fal dig na ci lamine mo waxane de yeli len wonan kër gi de luddul mu yalla ko ko fi moy yalla ya nga ci karange ndax señ bi am jappam ci jaxassu soti ci kër gi wala ko waaw gon goko man na nek yeen fal té yéluma fal mom do am rut mom bobu xéti prince la bobu man na kalaw la bobu ku du ku kuru ci kok ak ñeppal tax doxé nu murid la waaw kon mom lolu kon mom mënta yaq dara ci ki ba bu ñuy tété xéer melna né amna lu ñuy ci ganaru na dara bi melna am lu niru ko solo rob wala xirtu melal jigen amnañu ko jappé né man nam doxati du ci garda ga waye man nam bu doon jigen ndax du soxna toob bo maye la lolu bu rew da fi xata na ndax ginaaw ni doxne ci archive toob bi ak soxna am ak dawkat ba fekk nañ ci di waju bir kër ga kon legi fekke le kon ñom ginaaw bu de ko man na datew man na ak soxna ndax dañu bay xel ne ci doof fofu mu ne ci kër go waye ne soxna ko man nak jang mak ci keur sa moko motax mu ne ko andan kat dañ ko xatal na señ bi sori fofu moko tax mu sori lek na ko ko am digal la ko ci bam keur bo ko ko wara ma fekk sermone tol non kon dal day mel ne kon element yep ñu ngi dajé ci ne kon photo bobu kon photo señ bi la ndax architecte bobu nga xamne bokon na ci ñaan tawar wax juma ya architecte bu mag koko amna ci slayul buñu fekke ci abul bo ñeena fekke won na sereman bo fatana ko lolu yaron na ma amna ñu jema analyse na ñoñu melna ci wërsiñu melna day ree koko man na mu señ ju sangam muy lapto señ bi ak toob ba deg toob la may wax nak mu bëgg ci lool ndax bo bisu bëgg ci la ñoo nek ci gënaaw di xam di ko melna jël suuf ba nga xamne xubba ba gënaaw ga señ ko at abdi yag kon suuf kon dana bari lool lool kon koko kon ñi ci taxaw dañu ci ñe te ku ne xamne nak boba ni jamono melni rek la mel nak da nga bëgg xam yi nga xamne gisoon na nagam suñu bëgg te xaro gisnako dina bu ngi ñaan gisna nagam yoy xam nga kene ku nek nit bëgg nit bañu kumpa nga xamne ne bu señam dara du kump lolu kon da koy gis lolu mom du ci dara jégué gogé ñuko jégué amna ci wax jégué nga mom ginaaw señ bi dañu jox waxna ko ne señ bi parce nga jog ci sax baram sax bu melne dafa xawa ki xawa metti nonu
bu ñu utal ko bari la bako ko gënon ko tan won nit dañ ko buss bëggono bëgg bu ko ñuxu waaw lool kon moom lekana bi ko kon dal day melni kon photo bobu kon kon werna amna ñu waxe nak naan bu diko naan toa bi ne toa sangam neena kat ben photo lañu am ci ndiw lool mu toa bako bako wax toa bu momut nit ñi hashtag bobé fekk sermen bu tol non yorop appareil war ko tey denc ko archive ni toa xam archive ko ne xam na ne lool yi mom upp ne gën man yeneen photo sax war na mëna amat yu bari waaw video yu sax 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 lo momit waxon na ne ben bambara bo xamne ci may am ci bato sangam ci France ci la bëna ton liggéey ne na ko mus na ñoo won tégal ñu film bo xamne amara bu ci julik ci ci ndoxuma kala woni on ko xane non señ bi mel waaw lolé man na nek waaw man na nek man rek kon mom yef yangu kon waaw lolou dal mom la ci chambar daj ko ja gis ko ja lolou la ci taxam ma andi ko ja yeg buma jek yeg bo mom ni ci am yeg lay ma ngay bu lolou argument yoyu nak moy kay yefani ko ngal ñari fu boy la ko andi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.